ci la bokk. ci nga bokk mooy beru. waaw jëm ci yàlla rek. beru jëm ci yàlla léegi nga yàlla rek. beru jëm ci yàlla googu moom la ñu Sëriñ Tuubaa jëkk woon waaw ba tax yoonam jógewul Faas waaw jógewul feneen fii rek la. bañ ci jóge it wan nañu indépendance moom sa bopp ba beneen réew bañ laa not naka lañ koy defee tubaab bi ñëw na xeex daag moom ba mu génn fal tàkkul comme su ma fa léegi da nga war a mën sa bopp. waaw mën sa bopp gi yaa ngi fi mën a nekk ci liggéey. waaw mën sa bopp gi nag léegi ci nga jublu waaw ci laa nekk. di ko won nit ñi muy lan te noo ko bay tool yi mooy li Sëñ Tuubaa nekkoon. mooy li Sëñ Tuubaa nekkoon. waaw jàpp sa njàmbur bay say tool bu baax a baax di dimbali say bokk ak sa bopp. jërëjëf sa njaboot. kon ameel nañ la jaaraama ak wut dimbali ko rek ci yow ñetti façon indépendance yëpp ak wut si ndimbali ci yow rek mu dimbali ko. alhamdulilah rabbil alamin kon ñetti façon yëpp indépendance yi yaakaar naa ni bu ñëpp toppee dajaloo nangoo bokk liggéey boole seen bopp mu nekk benn yaakaar naa ni ñetteel bi ci des dana mat muy mën sa bopp ñëpp xam ne ñu ngi nii rek. alhamdulilah